mbokk internet yi ñu ngi leen di char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte di like vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seen ay commentaires. xibaar yi dañ koy tàmbalee ak li ngeen mooy fukk ak juróom-ñeenteelu bëccëg bu Ligue 2 bi jàpp leen tàmbali woon nañ ko vendredi Amitié daanu NGB wéyale nañ ko sa samedi Demba Diop Oslo moo ko daan ñetti bal ci ñaar. AS Douane jaar ci kaw ASEL de Rufisque ñetti bal ci benn. RS Yoff dafa nërmeelu dig moo fa jaar ñaari bal ci benn. Wali daan Thiès FC mujjee Tembo 0 bi Pape Jonte yooyu ñu ndar ko wéyale sa dimanche Ndiambour contre CNEPS. HLM de Dakar contre Keur Madior. ma rappel que ci classement bi ASC Walidane mooy leader avec fanweeri poñ ak juróom. Oslo di deuxième ak 33 et que ñu ngi fësal kat ci li nga xam ne mooy Ligue 1 bi tàmbali nañ seen ay joonte ce samedi ci noonee Jamono Guédiawaye FC mujjee Tembo 0 bi Papu. AS Pikine ginnaaw gi ay nërmeelu mujjee naa am ndam foofee ci Alassane Djigo devant US Gorée benn bal ci dara avec un but de Mignane Diouf à la 92e minute. ma fàttali leen joŋante yooyu ñu dar ko wéyale sa dimanche Stade de Mbour contre Dakar Sacré-Cœur US Ouakam AS Linguère Génération Foot Jaraaf Teungueth Jambar Casa Sport contre Sonacos. ginnaaw gi bañ fësale woon ne kat Cameroun tabb nañ benn coach belge bi nga xam ne mooy remplacer Rigobert Song ci ginnaaw gi fekk foot kat voilà ne kat seen ministre amuñu benn sañ-sañ naan dañuy tabb entraîneur ci noonee nag fekk foot voilà de Samuel Eto'o proposé nañ kat ministère des sports bi ñetti noo yi nga xam ne voilà mën nañ diriger kat les Lions indomptables ku ci mën a Hervé Renard José Peseiro Fabio Cannavaro waaye kat seen ay koppar takku na lool kenn mooy Hervé Renard voilà bu fa ndaree ñëw daan nañ ko fay 1,6 milliard de francs CFA. Peseiro moom mi am yoroon waa Nigéria bañ dem ba ci final bi 984 millions de francs CFA. Cannavaro aussi même somme lañ ko nar a fay bu fa ñëwee. exploit bu rëy la TP Mazembe amal jàpp leen bu baax ginnaaw gi wala ba Petro de Luanda club angolais boobee ba mu leen mënee 1-0 ñu remontada nag voilà avec des changements payants jàpp leen ñaari bal ci benn kon ki nga mooy coach Lamine Ndiaye kenn du moom mi nga xam ne voilà yóbbu woon na club congolais boobee ci atum 2010 voilà ci li nga mooy mondial ñu dem ba ci final et que sax ñoom ñoo gàddu woon raaya continental boobee kon avec un grand Aliou Badara Fati ancien portier de génération ancien portier de Casa Sport autant pour moi bi nga def na ay parades yu décisives kon ñoom qualifié nañ demi-finale bu Champions League bi kon ñu félicité leen bu baax a baax et que kenn mooy Karim Benzema bi am na jafe-jafe foofee ci Al Ittihad journaliste bi laaj ko mu ne nag lan mooy waral gisuñu Benzema bi nga xam ne daan na wane boppam ci Real de Madrid waaye am na jafe-jafe fii mu nekkat parce que club bi bokkuñu joueurs yi bokkuñu ak moom dafa bëgg kat ndimbal ci biir terrain bi du moom dong kat moom moo mën a gañeloo équipe boobee kon voilà nag faw ñëpp kat ku ne indi sa contribution et que Gunners yi comme ni ngay waxee voilà na la surgien léegi ñooy leader provisoire ginnaaw bañ daanee Brighton ñetti bal ci dara foofee ci Italie jàpp leen derby de la Rome jàpp leen ba AS Rome moom mooy daan Lazio de Guendouzi benn bal ci dara waaye jonte boobee li ngeen mën a jàpp mooy ñaari kat joueurs yi doon nañ amal coow muy Dybala ak Guendouzi ak Dybala kat ginnaaw gi jàppante boobee voilà mu won ko benn prothèse bi nga xam ne ñoom dafay fësal seen natal bi am jëloon na ko ci mondial mooy karaay boobee foofee ca Qatar voilà rien que pour ñaawal doomu français boobee kon tàngoon na jër ci derby boobee. Milan en forme moom mooy deuxième ci Serie A bi mu daan 3-0 et que nag bii mooy juróom ñaari ndam bu tegloo bu AC Milan et que loolee nag gëj nañ ko gis depuis atum 2006 sous l'ère Carlo Ancelotti ndax kat mi ngi fësal ba mu fay nekk voilà enchaîné woon na kat li nga xam ne mooy juróom-ñeenti victoire et que président Atlético Madrid bi mooy Cerezo mu ne João Félix naam xam na bu baax dafa bëgg a rester foofee ca Barça waaye nag faaw ñu toog ci table waxtaane ko ndax kat la nga xam ne mooy koppar bi voilà wala koppar yam ne moom lañ sàkkoon bu ñu moyul kat dina am coppite ndax kat mu delluwaat foo ci Atlético Madrid voilà leerul et que Barça nag voilà ay biyam lu ci bëri kat ci deuxième mi-temps bi lañ fësal ba ñu soxandikoo ci kayitu xibaar yi à 72% ci Liga eSport bi yooyu yëpp ci ñaareelu mi-temps bi la Real de Madrid ñi ngi am yaakaar dinañu récupérer kii nga xam ne mooy Thibaut Courtois ñëwoon na waaye dafa amee woon gaañu ñi ngi fësal nag voilà la nga xam ne moom mooy fajom boobee voilà mi ngi am tan et que mi ngi progressé bu baax comme nañ ko fësale bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano jàpp leen nag moom mi nga ne mooy Thibaut Courtois à la fin du mois nag voilà nag dina ñëwaat ci groupe bu merengue boobee amalaat ay tàggatu. foofee ci France kenn mooy Kylian Mbappé jonte na 300e matcham sous les couleurs parisiennes ñu tembo ak Clermont Foot bi mooy antenne rouge bi benn ci benn
et que Paris ginnaaw gi biom boobee Ramos moo fa jaar kon boobee mooy seen 5e bi ci saison 2023-2024 et que dire de Bayer Leverkusen bi ngam ñi ngi wéyale seen yoon ñu daan kat club bi mooy Union Berlin 1-0 et que nag rawee na léegi Bayern 16 points ca classement ba kon ñi ngi fësal kat bii mooy seen 40e match bi nga xam ne doxal nañ ko waaye amuñu benn nërmeeru vraiment nag jege nañ lool kat doon sacré champion foofee ca Allemagne en cas de victoire contre Werder comme nuñ ko fësalee ndax club bi nga xam ne mooy Bayern jàpp leen bu baax moom dafa nërmeelu nag voilà ñoom ñoo mënewul ñaari bal ci dara waaye promo bi nga xam ne mooy Heidenheim ñoom ñoo leen daal ñetti bal ci ñaar kon ñi ngi fësal kat Thomas Tuchel voilà perdre na 25,5% ci ay matcham sur le banc des Bavarois et que loolee moo gën a bon ci ay statistiques ci saison bi gën nañ ko gis foofee ca Bayern depuis at saison 1991-92 et que Bayern nee nañ kat duñu limogé kii na mooy Thomas Tuchel naam résultat yi muccul ayib dara waaye moom mooy toog seen banc face au gën a ci Champions League bi et que ñu àddu ci zoram boobee di Thomas Müller kon moom doxal na 700 matchs kat voilà officiel avec le Bavarois boobee kon moom kat voilà nag benn légende dëgg la fa ka nga xam ne nag moo ko raw moom mooy Sepp Maier ancien gardien de but boobee moom voilà ci club boobee ñi ngi fësal doxal na fa 709 matchs kon voilà en match kat pour battre record boobee. et que ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi Bayer Leverkusen gëj na jël ab raay ci clubam boobee depuis 120 ans kon loolee voilà dina doon rëy pour rappel ñoom ñu ngi ci trois tableau Europa League Coupe d'Allemagne ak Bundesliga bi ñoo gën a jekkandi pour gàddu ko cette saison. club bi nga xam ne war ngeen ko bàyyi xel ndax mi ngi diranteeg mbëgg ak waa Bayern mooy Stuttgart bi nga xam ne mujjee daan Dortmund seen dëkk jàppaleen foofee ci Aduna Park bi am c'était l'occasion ñu fête seen 50 ans et que voilà avec de nouveaux maillots yam taaru na lool waaye dañuy mujj nerveux rek 1-0 Guinéen bi mooy Guirassy moo fa jaar voilà nag kon moom eggal na record un certain Mario Gomez ci club boobee bi nga xam ne moom jotoon na fa dugal lu mat 24 buts kon buñ mayul kat daanaka raw comme niñ ko fësalee ci classement bi maa ngi fàttali ne Bayern ak Stuttgart ñoo tolloo poñ ku ci nekk am nga 60 points waaye benn goal virage la ko rawee. Dortmund seen joueur bi nga xam ne mooy Jadon Sancho moom li mu bëgg bu ñu soxandikoo ci Sky Sport mooy kat clubam boobee signé ko définitivement waaye Manchester United ñi ngi sàkku kat 40 millions d'euros et que koppar yooyu dafay takku nag pour les zones noires Liverpool nee nañ am nañ yenn recruter le milieu de terrain uruguayen bi mooy Federico Valverde bu ñu soxandikoo ci El Debate Kevin De Bruyne kon moom voilà cet après-midi dugal na 5e but avec les Sky Blues et que ñi ngi fësal kat Man City moo mujjee daan ma rappel kat ñeenti bal ci ñaar Thomas Müller ñi ngi fësal voilà nag dans la passé mu ne Bayern kat dina éliminer facilement et que confortablement Arsenal waaye kat tey lépp changé ndax Arsenal kat dafay wane xar kanam bu mucc ayib Alisson Trent Alexander-Arnold Stefan Bajcetic Diogo Jota ñoom ñëpp ñi war nañ à l'entraînement ginnaaw kat ay gaañu boobu leen tëralee et que nag kenn mooy Enzo Fernandez mu ñu laaj ko mu ne ndax kontaan foofu Chelsea moom réponse am wala bokk tontom danaan waaw waaye li nga xam ne neexu ko benn yoon mooy que classement ba kat ñu ngi ci ñaareelu tableau bi et que loolee vraiment da koy merloo et que nag bu fekkee Chelsea nag réussir ñu recruter rien bir mooy Victor Osimhen give me sport mi ngi fësal voilà dinañ bàyyi kat kii nga xam ne moom mooy Artem Dovbyk bi nga mi ngi wane boppam foofee ci xiiroo na jàpp leen bu baax doomu ukrainien boobee ku xarañ la ci li muy amal. et que Kyle Walker ñi ngi fësal discours bi nga ma amaloon na ko seen jongante bi ñu doon amal contre Inter de Milan mu sàkku ci ay joueurs mu ne vraiment jàpp leen ci bëgg naa leen loolu waaye nag voilà nag faaw ñu gagné li nga ne mooy raay bi loolee kan mooy doon sama rêve et que voilà nag kon discours boobee motivé na bu baaxaat ay coéquipier Kylian Mbappé depuis que bañ ne day quitté Real de Madrid waaye rakkam joojee di Ethan mucc ci benn yoon ndax kat moom aussi contrat mi ngi ci yoon jeex ci noonee voilà dirigeant parisien yi amaluguñu benn waxtaan ak moom contre leer ba leer club yu nekk foofu ci Allemagne Espagne wala bokk ci Ligue 1 bi fa lay doxal ñu ngi ci ginnaaw pour mën ko recruter. Entrée en cours de jeu Mbaye Niang voilà moo may ndam clubam boobee di Empoli à la 90e minute et que ñoom ñu ngi lutter pour la survie en Serie A kon Empoli vraiment une victoire précieuse de leen Mbaye Niang kat may face à Torino ce samedi et que ñu ngi fësal ci juróom ñetti match yi doxal yépp
et que ñetti en tant que titulaire jàpp leen dugal na ñeenti but mu amal benn passe décisive vraiment pas ñu ne pas si mal vraiment mi ngi wane boppam. Mikayil Faye voilà nag bu ñu soxandikoo ci jaay yoo sport Barça jël nañ seen dogal nee na duñ ko jaay duñ ko abale benn yoon naam club bu ci mën ne Leverkusen fësal nañ ñoom bokk na ci club yi nga xam ne bëgg nañ dalal l'international sénégalais boobee lu ci mën ne Arsenal, Manchester United ay club yu mag a mag sax laay wax jàpp leen bu baax Barça nee nañ amuñu benn bébé ndax ki mooy Xavi dina ko débuté loo la saison prochaine. Everton ginnaaw gi kii mooy Gana Gueye ba mu utee seen jonte bu ñoo amal contre Burnley bi nga xam ñooy mujjee daan sa 1-0. bonne nouvelle baa ngi nii nag moom naam il est apte physiquement vraiment nag noppi na pour doxal waaye nag ci 32e tournée bi gisoo leen ko mu jonte li ko waral nag lenn dong la soxnaam soosé di Pauline moo am doom voilà nag bi mooy seen ñetteelu bant kon voilà ñu ndokkale bu baax a baax Gana Gueye waaye voilà il fallait compter voilà kii nga xam ne moom mooy Dominique Calvert-Lewin moo leen may ndam voilà ñu daan Burnley de compagnie kon ñu ndokkale Gana Gueye bu baax a baax gaa ñu yemale foofee xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.